ceinture bi nga xam ni moom la ñuy wax laxasaayu kaaraange xam ne boo ko tekkee dana la muccal ci ak accident bu amee ak lu ni mel kon nag ñu bàyyi xel ceinture de sécurité ñu wan leen similaire oto bi su fekkee ni dafa gis ni am na benn danger maanaam mi ngi daw à l'heure am na jafe-jafe moom war a urtaare maanaam mu war a mbëkk dara boobaa lii li koy aar la ñuy wax ceinture de sécurité muy laxasaayu kaaraange kon ñu xool fekkee da ngaa daw ak vitesse bu bëri nga freiné ba mbëkk ab garab wala nu mel te takkoo ceinture de sécurité gis ngeen jafe-jafe bi mu lay andil boobaa da ngay daal di génn ci pare-brise bi maanaam da ngay daal di génn oto bi automatiquement fekkee ne takk nga ko nag ngeen gis anam bi nga xam ne la oto bi di mbëkkee donte ko mbëkk na waaye moom tamit ceinture de sécurité bi nekk na loo xam ni tax na génnul oto bi maat kay aaree ci anam bi ceinture de sécurité nag bëri na anam bi nga xam ne mën nañ ko kaa expliquer xëy na nag dañuy jàll ci deuxième yi ngir bañ a taxaw ci ñetti poñ yi benn bu nekk am na ci système bi nga xam ni mooy tax mu téye la ba doo am benn jafe-jafe ndax am na bu féetee ci suuf ak bi féetee ci kaw ak bu féetee ci suuf ci beneen côté bi xam ne am na système boo xam ni moo koy bloqué muy am ay rotilino mooy yii nii nga xam ni mooy machine bi nga xam ni machine la boo xam ni mooy def liggéey bu ni mel ci yii nag am na ay chip yoo xam ni day liir maanaam ginnaaw ci système yu bees yi xam ni ci ni muy tourné fekkee day tourné jëm ndeyjoor wala mu tourné jëm càmmoñ benn bu ci nekk ci moom am na lu koy waral lépp nag oto bi moo koy détecté ak mouvement yi nga xam ni moom ngay def kon nag la ñuy soññee foofu rek mooy ñëpp di gën a bàyyi xel ceinture de sécurité ñu koy bàyyi xel fu ñu mën di toll. léegi mbokk yi su fekkee nag da ngaa yëpp keneen ñu wan leen kon wan leen bu njëkk bi chauffeur bi ak ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw fekkee moom takkul ñu xool réaction bi nga xam ni moom lay def maanaam anam bi fekkee takkul yéen a gis ñoom ñaar ñëpp kii day mbëkku kii ñëw fekk si ko ñu indi jafe-jafe yéen gis ni muy génnee oto bi moom tamit loolu wóorul ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax fekkee ni takkoo ceinture anam bi nga xam ne lay andil léegi nag su fekkee ni nag da nga koo takk oto bi di daw ci lu bëri moom mi ci kanam am na airbag mën na kaa protéger mais yow mi ci ginnaaw nga ñàkk airbag ngeen xool fii nii yaa ngi gis fekkee ni takk nga bii ci suuf mooy bi ci ginnaaw fekkee takk nga yéen a gis anam bi génnul comme ni ko bi ci kaw génnee kon nag à chaque fois ne nañ ceinture de sécurité dana wàññi au moins dana wàññi lu bëri ci gagande bi nga xam waroon na am maanaam accident bi nga xam ni waroon na kaa andi kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mbokk yi. léegi su fekkee ni da ngaa yor ab xale ci biir li ngay bàyyi xel mooy takkaay bi nga xam nga koy tekkee ak chaise bi nga xam ni wax nañ ni war nga fay teg maanaam benn toogu faaw nga koy utal tout tànk bi ci ginnaaw fekkee ne da ngaa nekk ci kanam boobaa tamit am na nooy ñi nga xam ni moom ngay désactiver airbag bi nga xam ni da nga koy daal di désactiver pour fekkee ni toogaay ci kanam bi la. léegi ñu xool fekkee oto bi da daw à l'heure day daw vitesse bu bëri ba oto bi def benn accident maanaam mu mbëkk wala dara ngeen gis ni mu koy téyee ni muy téyee xale bi mooy importance su takk bi nga koy takkal laxasaayu kaaraange maanaam ceinture de sécurité bi ñu wan leen ko ci biti simulation bi ngeen gis ni colonne vertébrale bi moo tax ñu koy takkal ci kanam ngir mu mën koo téye mooy ceinture bi ngay gis fii nii te dana ko protéger ci crâne bi maanaam mu bañ a mbëkkal bopp bi bu ko defee nag kon nag dana am solo baax a baax ñuy faral di gën a takkal xale yi ceinture fekkee ni dañ leen a teg ci ginnaaw su fekkee ne dafa ànd ak mag mi mu di ko bàyyi xel bu baax a baax su fekkee ni daf ko uuf wala lu ni mel donte dañ koy interdit wante xam ngeen Sénégal ni mu xaw a